xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ki di Cheikh Yérim Seck di akub journaliste mercenaire de la plume ci lu waa FMI ñëwee woon ci réewu Sénégal en mois de mai waroon leen a lebal xaalis daal di koy ajandi dellusiwaat ci semaine bi ñu génn ci réewu Sénégal waroon leen a lebalaat xaalis daal di koy ajandi te li ni mel lu ko sabab moom mooy langage de vérité bi nga xam ne moom la gouvernement bu bees bi daal di amal daal di wone falsification de chiffres budgétaires yi nga xam ne moom la régime président Macky Sall di daan amal kii di Cheikh Yérim Seck yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel kii di Cheikh Yérim Seck ne lu leer ba am moom mooy que ne waa régime bu bees bi dañuy daal di sonnal seen bopp waaye ne waa FMI dërëm 0 franc duñ leen ko daal di lebal. ne lu Sénégalais yu bëri comprendre moom mooy que ne FMI ci mission bi nga xam ne moom lay effectuer à l'étranger ne en même temps da ciy daal di amalaale diplomatie ne li ni mel moom moo sabab bis bi ñu waxtaanee ak régime bu bees bu fi daal di nekk ba noppi buñ génnee daal di leen di jaajëfal ci ay notes écrites waaye ne liñ loolee ñuy daal di amal ne gëmuñu ko te ne lu leer ba am moom mooy que ne waa régime bu bees bi balaa ñoo daal di jot 0 franc boo xam ne day daal di bàyyeekoo FMI ne loolee bu nammee am nañ daal di xam que ne du daal di nekk ci atum 2025 bu ñu daal di nekk waaye ne atum 2026 lañ na ma daal di am akub aide buy daal di bàyyeekoo ci FMI ne ci juin 2026 la état bu bees bi na ma daal di amal akub aide boo xam ne dina daal di bàyyeekoo ci FMI ne lu ko mooy waa FMI dinañ ñëw daal di tuur lëndëm Sénégalais yi daal di amal ay rapport daal di rafetlu liggéey bi nga xam ne moom la waa régime bu bees bi di daal di amal waaye ne 0 franc nag duñ leen ko daal di lebal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.